xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Diégay Diop nekkoon directrice générale ci microfinance de l'économie sociale et solidaire ci jamonoy président Macky Sall daal dinay jël akub ndogal bi nga xam ne dina daal di bett képp ki nga xam ne dangaa daal di bokk ci parti bii di APR. si li ni mel kii di Diégay Diop te ñu ko doon surnommé Amazone bu président Macky Sall daal dinay xëy daal di xamal waa parti bii di APR que ne ginnaaw ba mu toogee daal di waxtaan ak njegeñaayam bu baax a baax daal dinay jël ndogal daal di bàyyi daal di démissionné daal di génn ci biir parti bii di APR. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di président Macky Sall moom mooy mantooram démb moom moo ko nekk tey waaye tamit moom moo koy daal di nekk suba ne lépp lu mënti am ci àdduna ne moo ngi koy sante kii di président Macky Sall waaye ne bàyyi na parti bii di APR. ne tamit si li nga xam ne moom moo jëm ci carrière politique am ci réew mii di Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne jëlut ndogal daal di samp benn parti politique ci réew mii di Sénégal ndax ne dafa daal di bëgg a daal di dakkal carrément carrière politique am ci réew mii di Sénégal. nee nag engagement ak mbëggeel gi nga xam ne am na ko ci réewu Sénégal li ni mel kenn du ko daal di mën a fay waaye nee nag si lu jëm ci engagement bu mu amoon ci parti bii di APR daal dina koy bàyyi waaye tamit engagement bi nga xam ne moom la amoon jëmale ko ci carrière politique am daal dina koy bàyyi donc ne démissionné na ci biir parti bii di APR waaye tamit daal dinay jaaree foofee daal di dakkal carrière politique am ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.